aywa kon nañuy abonné ni ma ko baaxoo waxee képp kuy doog a ñëw rek nga abonné aimé voilà di partager vidéo yi groupe whatsapp yi di ko estati muy yaatu voilà dana ci am solo bu baax a baax comme nañ ko baaxoo defee dana ci am solo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني دين زيارة باح أن بالا حق تدين بال دي ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala war ñu bal wala ñu defal tawfiq ak taysir xamna tay nak mom ñu bal ma dama xaw soj ma dana xaw feñ ci kàddu yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci téer bi nga xam ne mooy al jawharu nafis fi aqdi nasri lakhdari rais bu ko defee kon niñ ko baaxoo waxee ci bu ñuy tàmbali képp koo xam ne mi ñuy doog jot ci jataay yi nga abonné aimé di partager dana ci am solo inshallah mu ne wala laxoo déet di ko ñeel talabu ridwanil wara sàkku ngërëmal mbindeef yi bi suxti zil jalaali ci meruk borom màgg gi baari il baraka aji sos mbindeef yi mu toll woon ci yi nga xam ne daf koy tere mukallaf du jaadu ci moom mu def ko mu ne kon mukallaf du dagan ci moom muy sàkku ngërëmal mbindeef waaye nag di ko wute merum yàlla maanaam lii kat bu ma ko defee dana neex diw waaye nag loolu moom du neex yàlla dafay naqari yàlla nee na loolu moom ëpp nay def maanaam loolu mooy dëgganut ngay sàkku ngërëmal mbindeef di ko jënne merum yàlla waaw lii daal neex na diw wala neex na sëñ diw wala ñu demee noonu waaye nag neexut yàlla loola du dagan ndax naqari gam naqari yàlla moom même bu neexee diw it loola du am njariñ yenn saa yi nga gis ko ci jigéen ñi koo xam ne par exemple suñu borom daf la digal ngay muuru sa borom kër bëggul ngay muuru daf la koy tere voilà kon léegi moom lim bëgg ak li yàlla bëgg dafa contraire dafa safaanoo da ñoom ñaar dañ bokkuñ léegi boo defee li sa borom kër bëgg yàlla mer waaye boo defee li yàlla bëgg sa borom kër mer nan nga war a def mooy def li yàlla bëgg mais bul jël sa merum yàlla di ko jënne merum mbindeef loolu di ko jënne ngërëmal mbindeef loolu ëpp naa def mu ne wallaahu yàlla war rasulu ak yonente bi ajdaru ñoo gën a yey bi an yurdi ci muy gërëmloo demee ni cosaan la nag mooy bi an yurdi yax ci muy gërëmloo jamihul muminina mboole mooy gëm ñi fi zaman ci jamono nee na sàkku ngërëmal yàlla ak sàkku ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñoom ñaar ñoo gën a yeyoo ngay gërëmloo mbindeef yépp waaw maanaam mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm te ngëm nga dëggu ci ñoom la gën a yaay ci ñoom mooy ñu sàkku ngërëmal yàlla sàkku it ngërëmal mbindeef loolu mooy la jaadu ca ñoom waaw waan yurdi ci muy gërëmloo jamihul mu'minin mboole mooy gëm ñi dégg nga mboole mooy maanaam suñu borom dane woon wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minin waaw bu dee daal ngëm yàlla gi ngeen di wax dëgg la nga sàkku ngërëmal yàlla akub yonent bi ñoo gën a yaay ci sàkku ngërëmal kaneen bu dee nag la ngay sàkku moom muy ngërëmal yàlla daje na ak muy ngërëmal mbindeef moomee bu boobaa loola yàqu ci dara waaw waaye li ñuy bañ daal mooy lii kat neex na diw waaye naqari na yàlla léegi naa ko def ndaxte neex na diw waaw loolu la ñuy bañ waxat ataa dikk na fi xawli ahmad al makin ci waxi ahmad al makin kay ji yëkkati ku daraja salla yan doole teral wa sallamata mu doole musal alayhi ci moom kulla xiinin ci bépp waxtu mursilahu aji yónneem wa alihi ak ñooñam wa sahbihi ak sahabaam wa kulli mu'minin ak képp koy aji gëm bihi ci moom min xisbihi ca kuréelam ba xadiisu laa taata xadiisu déet topp lil maxluqi ñeel mbindeef fii masiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ja xi na nga wattu fa fi na nga wattu al misaaxa ndëgër laay la jàppuwaay ba
nee na dikk na ci waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom yi nga xam ne mooy ngën gi mbindéef ko ki nga xam ne ko yëkkati ko daraja la yàlla na yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ak mboole mooy gëm ñi ak i waa këram ak i saxaabaam moom yonent bi jëlee nañ ci moom mu ne laa taa'ata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq nee na xadis boobu kat yonent bi mu ko wax mooy waree suta topp yàlla ci loo xam ne dafay naqari mbindéef waree suta topp yàlla ci mooy maanaam waree suta maa ngi juum waree suta topp mbindéef ci loo xam ne dafay naqari yàlla voilà loolu laa bëgg a wax waree suta topp mbindéef ci loo xam ne dafay naqari yàlla waaw lii kat maanaam bu ma ko defee dana neex diw dinaa ko ca topp du ma juuyoog bëgg-bëggam waaye nag bu ma ko defee kat dinaa juuyoog bëgg-bëgg yàlla loolu moom nee na ëpp naa def dégg nga mooy bu intérêt yàlla taxawee intérêt mbindéef taxaw da ngay jël intérêt yàlla nga doxal ko kon waree suta topp mbindéef ci loo xam ne dafay nekk ak mooy yàlla comme ni ma ko misaale léegi soxna si kat mën naa bëgg a def nàngam par exemple moom dafa bëgg a muuru waaye borom këram loolu neexu ko kon da ngay gis ne yow boo muuroo sa borom kër mer waaye boo muuruwul yàlla mer kon nga gis ne lam la doon wax mën naa ñëw bu boobaa da ngay topp la yàlla bëgg te bañ a topp la mbindéef ma bëgg xultu wax naa ne wa man talaba ku sàkku ridwaanal waraa ngërëmal mbindéef bi suxti rabbihi ci jënde ku merum boroomam fa xumrun ab dof la zukara buy boroom ngëmmentu waree suta sàkku ngërëmal mbindéef di ko jënd merum yàlla waaw mu ne nag man de maa ngi wax ne képp koo xam ne dafay sàkku ngërëmal mbindéef di ko jënde merum yàlla kooku ab dof la waaw képp koo xam ne da ngay sàkku lu neex diw waaye lu neex diw loolu kat neexut yàlla de ngay def loolu nee na kooku na ko leer ne dof bu gëmmentu la ab dof moom boo daa doy sëkk nga cay de teg nag waxuma laa nag dof bu gëmmentu ndax mbindeef mi ngay gërëmloo gi nga koy gërëmloo du la bu fekkee yàlla mere la def gi ngay def lu ko neex loolu du la jariñ dara dégg nga te def li ngay def lu neex yàlla moom bu ci nit ki mere it du la wàññ dara moo tax toujours rek del xool li neex yàlla waaye bul xool neex nit ñi moo tax mu ne képp koo xam ne dafa xool li neex nit ñi ci kaw def li yàlla tere kooku ab dof la moo tax mu naan falay sa yux nii ka déet mu lay jëriñ ridal xalqi ngërëmal mbindéef yi isaalam turdi ndéem gërëm loo mawlaaka sa borom faid na nga jeng ansa walis lii li saa jëm ci lii nee na mbindéef yi bu dee ne dañ laa gërëm te yàlla gërëmu la gërëm googi ñu la gërëm sant googu ñu la sant loolu du la jariñ dara waaw du la jariñ dara waaw yow yaa ngi def yàlla loo xam ne yàlla da ko tere ak donte ne neex na nit ñi neex googee mu neex nit ñi yow du la jariñ dara waaw gannaaw ba neexut fi yàlla rek neex googee mu neex nit ñi du la jariñ dara te wala yadurruka du la lor isa ardaytaaneem gërëm loo nga mawlaaka sa borom suxtu man merum koo xam ne xasaytam mooy nga laxoo ñeel ko te bu dee dangaa gërëm loo yàlla def lu neex yàlla maanaam nit mer ca du la wàññ dara waaw nit mer ca du la wàññ dara kon gis nga contraire bi la boo defee lu neex nit te naqari yàlla neex googee mu neex nit ñi du la jariñ dara boo defee lu neex yàlla te naqari nit ñi naqari googee mu naqari nit ñi du la wàññ dara
wa fi'lu shay'in mu ne def dara qabla an ya'lama njëkk muy xam maa la nga xam ne xakama àtte na fii ci moom rabbu sama borom asamaan mutlaxan mu di luñ boyal xadd xarum mimma bokk na ca la nga xam ne xadd xaruma xaraam na ala mukallafin ci mukallaf xaddim jiitalal taxalluman xamlu ala ibadatin ci jaamu yàlla nee na dëgganul ci mukallaf ba tey muy def dara njëkk muy xam lan mooy àtteb suñ borom ci jëf joojee li ngay def danga war a xam lan la ca yàlla àtte bala nga ko def dégg nga loolu lu xaraam la def dara te la ngay def xamoo lan moo cay àtteb suñ borom loolu day nekk ci ak tëñax-tëñaxi ak def loo xam ne xamoo loolu dafa araam ci mukallaf nee na moo tax kon na ngay jiital xamlu ci jaamu yàlla waaw nit ñi moom jaamu yàlla rek lañ ñemee dugg te xamuñ ca dara waaye leneen lu mën di doon sa téléphone nii bu amee problème fi mu toll nii ñeme woo ko ubbi di xool nangam déedéet da ngay seet ku ko xam nga yit ko waaye nag ñeme nañoo julli ñeme nañoo nangam te duñ ca xam luy farata duñ ca xam luy sunna duñ ca xam dara loolu moom ñeme nañ ko loolu moom ñun ñeme nañ ko quoi nee na loolu nag ëpp naa def mat nay mooy tandiku da ngay jiital xamlu ci jaamu yàlla wa fil kitaab yi nekk na ci téere ba muy alquran fas aloo laaj leen ahla zikri ñeen xam-xam tuubaa texe li man ñenn ka nga xam ne xam ma yitte woona bi xil min ci xam-xam za nasar di borom settantal mu ne alquran dafa wax ne fas alu ahla zikri in kuntum la taalamun yàlla nee na ngeen laaj ñi xam lu leen xamut na ngeen ko laaj ñi xam waaw moo taxoon waykat ba ne man ko xamul laajut ko xam xaw ma walayam waaw suñu borom dane yow xamoo am na ñu xam ñooñee xam demal nga laaj leen waaw lañ la xamal nga def loola waaye def ci kaw ak tañax-tañaxi moom ci kaw ak ñàkk xam loolu mooy li nga xam ne mu dafa araam ci mukallaf te dañ ko tere te loola ba ñu leeral tasawudu sixaar waxoon nañ ca conséquences yi ci mën a am muy def ak jaamu yàlla te xamoo atte ya voilà loola leeraloon nañ ko fa boo delluwaatee ci tasawudu sixaar danga ko fi fekk wa man tajarrada ku futteeku li taatil jalili ngir topp aji màgg ji qabla taallumin njëkk ak xamlu fa xumrun ab dof la laa nabil boobu xelluwut koo xam ne dafa futteeku di jaamu yàlla di sonn di def jaamu yàlla di sonn ci jaamu yàlla te ak xam jiituwu ko maanaam xam lu woo avant kooku ab dof la dof bu ñàkk xel sax nag waaw dof moom amul xel waaye sax mu yokkaat ne dof boo xam ne amul xel kon bala ngaa jaamu yàlla na nga ko xam moo tax mu ne maanaam na ngeen ma xam lu laataa ngeen may jaamu waaw ndax bu leen ko xamul naka ngeen koy jaamu yàlla te xamoo conséquence bi mooy man ngay def lu koy yàq te doo ko yëg doo ko xam waaw mën ngaa def loo xam ne par exemple bi ngay julli loolu yàq na julli gi teew doo xam ne lii day yàq julli parce que jàng ko xamu waaw loolu mooy li ci mën a xew wa man taallama ku xam lu it bilaa muallimin ci lu dul aji xamle mu xaqiqin ki aji dëggal wala bu aji dëggu fa innahu naka moom su waxee mi borom ak deflewu la booy jóg di jàngi di xam lu da nga wut ko xam mu xamal la waaw loolu it waaw da ngay wut ko xam mu xamal la waaye di jàng di xam lu ci koo xam ne xamut dégg nga koo xam ne yéen a yem wala nga tane ko nee na loolu moom kuy njort lu amul rek moom moo koy def waaw koo xam daal dafay imaginer yoo xam ne amul daal fajtahidoo na ngeen farlu fil ilmi ci xam-xam yaa ixwaan yéen mbokk yi wa taaxatil mawla ak topp buur bi bilaa tawaani ci lu du yeexee nee na na ngeen farlu ci sàkku xam-xam yéen samay mbokk bu leen sàkkoo xam-xam ba am ko it ngeen farlu ci di jaamu yàlla di topp suñu borom subhanahu wa taala loolu na ngeen ca farlu moom dafa bëri lu muy soññee ci xam-xam lool ci ay mbindam bëri na lu muy soññee xam-xam lool ci ay mbindam dem na sax ba naan képp ku leen ko tere kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf fa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatullahi min mujrimin kon nee na ngeen farlu ci xam-xam waaye xam-xam nag balaa am njëriñ ñu jëfe ko kon na ngeen koy jëfe it man képp koo xam ne faatahu faat na ko alxilmu xam-xam maxat taati ànd ak topp yàlla ya fa saw fa ya'lamu xalsat naa xam la dal mamaati fa deega
képp koo xam ne nee na maanaam xam-xam rëcc na la topp yàlla rëcc la nee na kooku bu dee ñëwee da nga xam ne lépp dëgg la fa sawfa ya'lamu xalsat naa xam la dal mamaati fa jeega waaw bis bu dee teewee rek da nga yëg ne maanaam sàggane woon nga lu mata farlu waaw moo tax mu ne la woon kon da ngeen farlu ci wut xam-xam ak topp suñu borom subhanahu wa taala ndax ñaar yooyu moom képp kum faat rek bis bu dee ñëwee da nga xam ne maanaam la nga nekkoon erreur la zéro la kon incha allah foofu lañ ci taxaw lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ñu wéy di abonné aimé di partagé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.